asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi doon firi tasawudu si xaar kon tey dañuy ñëw ci sunna yi julli yi gannaaw ba ñu andee farata yi faslun lee ab dog la fii sunani salaati ci sunna yi julli sunna noha ay sunnaam xayun fukk la ak juróom-ñett xaa mooy juróom-ñett yaaw mooy fukk moo tax mu ne bi xaa ci xaa moxumalin guddi guñ ñaanal maanaam goo xam ne ni kenn tomb ko min xabli yaa in ci njëkk yaa doona noonin ci lu dul noon maanaam xayoon boo ko dee tudd salaam mi dina tudd ak noon mooy ann googu waaye kenn du ko bindaale te kenn du ko limaale ci lim bi moo tax mu ne fànq la na nga xelu mu tàmbale ne waxee ñoom sunna yi al iqaamatu bi ci njëkk mooy liqaam sunna la su dëgër moo gën a dëgër sax nodd wa suuratun ak saar tafi dana dikk min baax di ummi sikkiri gannaaw faatiha faq tafi na nga xeeñcu alxaq dëgg nee na bokk na ci sunna yi liqaam bokk na ci sunna yi saar wi ngay jàng gannaaw boo jàngee faatiha ba noppi saar woow wala aaya boobu wala aaya yooyu sunna la minaa bokk na ci sunna yi xiyaamu naa suñu taxaw laxaa ñeel jàng saar wi wàkki daa nanga feddali xaatee ni ñaar yi suma xodda topp limeef na jëxëran biral xad badaa feeñ na maanaam nee na bokk na ci sunna yi taxaw gi ngay taxaw di jàng saar wa naka noonu bokk na ci sunna yi biral gi ngay biral maanaam bu dee waxtu biral lu mel ne gee wala timis wala fajar wala ajuma biral googu bokk na ci sunna yi mu teg ñu ne wasiru yelu fil mahali ci barabu yàllu yanjal yi dana feeñ minaa di bokk ci sunna yi ba daa feeñ na atak biiru kabar ba xayrul awali bu dul bu njëkk ba minaa di bokk ci sunna yi kon ba tey nee na yàllu maanaam mooy wax ndànk ci julli boo xam ne nii dañ ko war a yàllu lu mel ne tisbaar wala takkusaan kon yooyu dañ ko war a yàllu nee na yàllu gi nga koy yàllu daa bokk ci sunna yi naka noonu kàbbar bu dul kàbbar bu armal kàbbar bu armal waxoon nañ la farata la kon yeneen kàbbar yi ci biir julli gi yëpp boo dee sujjóot ak boo dee rukkoo boo dee siggeek kàbbar yooyu ngay wax yu bari yooyu sunna la ba tey minha bokk na ci sunna yi tasahudaani ñaari taaye yi wasalaatu ak julli ci yonent bi wala wasalaatu ak julli xalal la ci ka nga xam ne la yaqsidu du jublu alxulaatu way bañ ilaa xadimi yi jëm ci liggéeyal ko alayhi yàlla na nekk ci moom allah sàlla yàlla na dool tedd ga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tam dooli ko wóolu kama axlaahu naka mu ko kaweele ba tey nee na bokk na ci sunnay julli mooy ñaari taaya yi nekk ci biir julli yi bu dee julli ga am ñaari taaya jëmmi taaya ci boppam rek sunna la naka noonu julli ci yonente bi sunna la naka noonu maanaam jotaayu taaya yi togg ngay togg jotaay yooyu sunna la kon boo xoolee ñaari taay yi am na ñeenti sunna muy jëmmi ñaari taay yi ci boppam ak togg ga ngay togg di ko def jotaay boobu nga koy defee noonu yooyu yëpp sunna la kon ñaan gi mu doon moo ñaanal yonente bi moo tax mu teg ci saxaaba yi ne fii alihi ak ci ñooñam wa sahbihi ak saxaabaam wa jaxala tam def hazan nizaama wi la way xayran noorin muy ngën gi leer xadaxala bopp kawe na mu teg ci ne tilka salaatu googoo julli laa takunu du nekk fii siwa saa nit tasahudayni ci lu dul ñaareelu taaya ja wala taaya ya xindaman fakka nga xam ne xawaa laq na nee na julli ci yonente boobu ñoo xam ne sunna la nag ci taaya ju mujj lay nekk waaye du nekk ci taaya ju njëkk ji kon foofu la ñuy yemale bind bi ba ëllëg
insha allahu rabbi